motivation sëriñ bi li taxoon mu jóg di sanc dëkk bi wax nañ ko, wax nañ plan bi mu teg ñaan ko boroomam dox jëm ci ngir Touba àgg fa, waaye boobaak léegi itam ñu gis ne Touba am na jéego yu yaatoo yu mu dox. loolu ci lañ bëgg a ñëw. su dee évolution bi nga xam ne dafa jëm ci suuf si yaatuwaayu dëkkin wi, am na benn chercheur bu ñuy wax Jean Coppens di anthropologue di sociologue, mi ngi dund ba léegi, am na 83 ans, juróom-ñetti fukki at ak ñett fi mu ne. ca année 70 yi daf fee ñëwoon di def ay gëstu, mu waxoon ne Touba de dëkk la boo xam ne soo yoree 2 chevaux da nga ko mën a traverser ci 15 minutes. oto 2 chevaux nee na soo ko yoree da nga mën a traverser Touba ci 15 minutes ca année 70 yi bi nga xam ne moom mi ngi def ay gëstoom. kon loolu day wane ne booba Touba yaatoogul nii mu yaatu. seetal tey soo bëggoon a traverser Touba wet ga jóge Mbàkke jëm Daaru Muxti ñaata la lay jëlal ci ay minutes. waaye yàlla dafa dogal moomu sax bi ñu ubbee jumaay Masaalikul Jinaan ñëwaat na Sénégal ba dem visiter jumaay Masaalikul Jinaan yéem ko lool nag. waaw ndax bi muy ñëw Touba ci année 70 yi li mu gisoon bi mu gisaatee dox bi yoon wi dox ba taxawal jumaay Masaalikul Jinaan mu ñëw def fa émission ak suñu mbokk docteur Cheikh Gueye di ci yéem dox boobu yoonu murit dox. loolu day wane rek évolution bi dëkk bi def. te yoonam boobu may wax 2022 dong la woon la fi ñëwoon ba gis Masaalikul Jinaan. ci wàllu infrastructure yéen a ngi fàttaliku 1988 defe naa Cheikh Abdoul Ahad am na ci waxtaanam yu mu doon waxtaane ne Touba am nay jamono guddi soo gisee luy xuuy da ngay yuuxu defe ne da ngaa jommi, ndax booba benn lumière du fi tàkk, dara luy tàkk amutoon ci dëkk bi. su dee ci wàllu ndoxit nee na jigéen da daan sebet nit ñi taxawu ko ngir ñaan ko ndoxum sebet ma ngir man koo naan ndax ñàkk gu fi ndox ñàkkoon. kon loolu day firndeel ne dëkk bi ci wàllu infrastructure itam dox na jéego yu sore. su dee ci wàllu l'hôpital infrastructure hospitalière xam ngeen ne Touba xaar na ba 1990 soo ko am hôpital bi njëkk muy Matlabul Fawzayni. xam ngeen ne bokki taalibe yi ñoo ko taxawaloon seen bopp, defe naa ci jamono jooju lu mat $1 milliard lañ ci defoon avant dévaluation su ma juumut. muy lu rëy loo xam ne daanaka mën nañ ne njëlbéen guléet ci réew mu néew doole mu mel ne Sénégal ay sénégalais du gouvernement waaye ay sénégalais dajale alal ju toll noonu di ko def ci ab hôpital. te hôpital ba bi mu noppee du ne murid yi dong ñoo ciy faju, du ne waa Touba dong ñoo ciy faju, waaye képp ku ñëw bëgg a faju ñu faj la. kon loolu liggéey gënu koo rëy. loolu itam ab jéego la bu rëy. waaye boobaak léegi gis nañ yeneen jéego yi ci tege. hôpital Cheikh Ahmadoul Khadim bu yàggut la ubbi. gis nañ ne itam Touba ca kanam am na ay centre de santé yu bari yu mu fi réalisé ak maire bi defe naa, ak yeneen jéego yu ci tege ci jéemul ak ndaamaatoog yeneen hôpitaux yu fi am. loolu lépp day wane kon ci wàllu infrastructure Touba mi ngi dox ay jéego soo ko méngaleeg waxi Cheikh Abdoul Ahad jooju mu waxoon. ndax ci wàllu làmp itam gis nañ làmp yi, gis nañ li ci Touba ci kanam di def, gis nañ li ci maire bi di def, gis nañ li ci état bi di def. waaye loolu lépp day wane rek ab dox bu dëkk bi dox ci wàllu infrastructure. ci wàllu tali itam ba bu yàggul yoon yu baree bari suuf la woon, waaye ndànk-ndànk xëy na dox bu yeex la nag, waaye ndànk-ndànk infrastructure routière yi mi ngi gën a dem ca kanam. waaye dox bi gën a yéeme ci dëkk bi dox mooy doxu démographie, wàllu population ñi fi dëkke seenub lim. ku mel ne docteur Cheikh Gueye di géographe ci xaymaam wax na ne ci fanweeri at entre 1958 ak 1988 Touba at mu jot doon na yokk 15%. at mu jot population bi dana yokk 15% ci 30 ans yooyu.
te sax diggante 88 ak 98 muy fukki at yokku boobu àggoon na ci 19%. daanaka amul ci Afrique dëkk bu doxe wala boog ci àdduna bi ci dox bu gaawee noonu ci wàllu ñi koy dëkkee. weer 2010 moom ñi ngi ko xayma woon ci 12%, xawoon naa wàññeeku ba ci 12% 2010. waaye soo bëggee xam dëgg-dëgg dox gaawaayu dox bi dëkk bi di dox da nga koy méngale ak lu mel ne Dakar pour mu àgg ci 1 million d'habitants Dakar dox na lu jege juróom benn téeméeri at 600 ans ngir àgg ci 1 million d'habitants. Touba moom ci téeméeri at ak fanweer ak ñett àgg na 1 million d'habitants, ëpp na ko fi mu ne nii. waaye pour mu atteindre 1 million d'habitants téeméeri at ak fanweer ak ñett la Touba def àgg ci 1 million d'habitants te Dakar def na juróom benni téeméeri at 600 ans ngir àgg ci 1 million d'habitants. kon loolu da lay wax itam gaawaay bi yokku dëkk bi ci ñi fi dëkkee ni mu demee. te loolu firnde ji ci mujj mooy ANSD recensement bi ñu doon def population Sénégal gis nañ ne léegi département Mbacké mooy département bi gën a peuplé ci ni ko sëñ Abdoulaye doon fàttali léegi ci réew mi. te loolu sax recensement bi dëgg la def nañ ci effort yu baree bari Touba ci kanam jàpp ci sensibilisation waaye xam nañ ne ba léegi waa Touba am na ci ñoo xam ne nanguwuñ ko leen recenser wala boog nanguwuñ ko wàññi seen njaboot. kon mën nañ ne chiffres yi nga xam ne ANSD joxe na ko chiffres yoo xam ne war na ko mën a ëpp suñ wàññi woon dëgg-dëgg ñi fi dëkk ñëpp. te loolu challenge la défi la ci recensement yi di ñëw ndax dafa am ay implications yoo xam ne waa dëkk bi war nañ ko gën a xam te danaa ci dellu si incha allah. ci introduction bi li ma ci jeexale mooy lim succès yi nga xam ne dëkk bi ko borom sancee li tax mu sanc ko dox bi mu dox am na ci ay ndam ak i succès yu rëy ak réalisation yoo xam ne mën nañ cee tudd rek lenn. lu mel ne barab bi ñu toog muy jumaay Tuubaa ji amul ndam lu ko gën a rëy, amul succès bu ko gën a rëy ci yoon wi, ci diine ji, ci réew mi. te lañu ñu bari xamut jumaa ji bi muy noppi ci 1963 am na record yu mu battre yoo xam ne ñu baree bari sax xëy na xamuñ ko. nee ñu ci 1963 bi ñuy Sëñ Fàllu di ubbi jumaa ji, jumaay Tuubaa ji dong ak jumaa ju nekk sultan Brunei ñooy jumaa yi amoon ascenseur ci àdduna bi. amul beneen jumaa bu amoon ascenseur ju dul ñaari jumaa yooyu ci àdduna bi, muy jumaay Tuubaa ji ak jumaa ji nekk sultan Brunei. ci 1963 itam bi ko Sëñ Fàllu ubbi mooy soroor bii di Lamp Fall mooy soroor bi gënoon a kawe ci àdduna bi ci jumaa di 87 mètres su ma juumul. kon record la boo xam ne ci 1963 dëgg la nag ginnaaw bi yeneen jumaa am na jumaa yu gën a sut soroor bi, waaye booba moom mooy soroor bi gënoon a kawe ci àdduna bi ci jumaa yi nekk ci àdduna bi yépp. te loolu record la boo xam ne Sénégal war na ko di ndamoo di ko fësal, te doo dégg daanaka sax ñu wax ko. te Sénégal mën nga ne amul benn domaine ci àdduna bi boo xam ne mën nga ne battre na record ci bu mën a doon. Sénégal daanaka mësta am benn record bu mu battre ci domaine bu mu mën a doon, bariwut bokk. te loolu ndam la loo xam ne Sénégal war na ko mën a ndamoo ca at yooyu muy at 1963. kon succès la bu rëy rëy ci yoon wi waaye ci réew mi, rawatina nag muy infrastructure boo xam ne ay africain ñoo ko tabaxal seen bopp. te 1963 mooy bi ñu amee indépendance teg ci ñetti at rek nga xam ne kon liñ ko tabax lépp ñi ngi woon ci noteel te teewut ñu mën a taxawal lu toll nii. te boobaak léegi jumaa ji jur na su ma juumul lu ëpp téeméeri jumaa ci Touba fi mu ne nii yoo xam ne ñu ngi fay jullee ajjuma. jumaa yu mag a mag, jumaa yu rafet rafet, jumaa yu taaroo taaru. loolu lépp di ak yokkute ci li taxoon boroom sañ ci dëkk bi. foofu ma ubbi fi parenthèse, xéewal gi mag ñi amoon ba taxawal jumaa ji
di sëñ bi wootee ne tuut tànk juróom-ñetti dërëm, mag ñaar fukk ak juróom-ñett, mag ñi def ci luñ mën ak luñ mënut, lu ñu am ak lu ñu amut, ba taxawalal sëriñ bi jumaam ji, malgré li fi jaar ci ay jafe-jafe, crise des années 30 nga xam ne àdduna bi yépp a ko yëgandoo, guerre mondiale yi fi jaar, rawatina deuxième guerre mondiale bi gënoon a métti ci àdduna bi, jafe-jafe yooyu yépp teewul ñu taxawalal sëriñ Touba jumaam ji. boobaak léegi am na yeneen génération yu am chance su mën a ñaq ci jumaa ji ñoom it. bi Sëñ Abdou Lahad wootee yokk jumaa ji, bi ma koy tàmbalee sax Cheikh Moustapha ci raay bi ñuy def gros œuvre yi, Sëriñ Fallou ni mu ko àggalee ba ubbi ko ci 1963 googu, Sëñ Abdou Lahad bi muy yokk jumaa ji, Cheikh Salihu, Cheikh Sidi Muxtaar, El Hadji Baara, ñoom ñëpp, Sëñ Abdou Khadr, yeesalaat jumaa ji, taaralaat ko, yàkkali ko, def nañ ci loo xam ne may nañ xéewal ñi ko fekk woon ci ay génération ngir mën cee def seen ñaq, def ci seen alal ba mën a dab mag ñooñu nga xam ne ñoo tàmbali woon liggéey bi. ren jii nag Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na ko fi yàlla bàyyi te dëgëral ko te àggalee naalam te nu ànd kook moom, ubbil nañu buntub xéewal ak opportunité boo xam ne ku ko fekkee ci kaw suuf war nga cee xar sa tànk tubéy, def ci sa alal ak sa ñaq, xam ne chance la boo xam ne mën naa am dootu gaaw a dellu si. kon nag ku ko fekke sa alal waru koo fekke, war nga caa def lépp loo am ngir mën a tàbbi ci ndigalul Cheikhul Khadim loolu mu joxe woon ba muy digle jumaa ji. kon loolu parenthèse bu ma doon ubbi la ngir rek ñu bàyyi ko xel. waaye bokk na ci dox ak ndami Touba ak yu succès am bibliothèque bu mag bii di daaray Kaamil, nga xam ne ci wàllu xam-xam ku fi ñëw xam ne barab boobu itam mate na li taxoon boroom dëkk bi di sanc dëkk bi, muy barabu xam-xam di barabu téere. waaye ci wàllu ndam yi nga xam ne dëkk bi am na ko itam mën nañ cee lim lu jëm ci wàllu alxuraanul karim. su weesoo daara yu bari yi fi nekk macha allah, waaye su weesoo ñi fiy mokkale alxuraan lim bi ni mu baree, su weesoo ndaw yi nga xam ne concours buñ dem la ca ëpp waa Touba ñoo koy gañe, loolu lépp soo ko limee tajwid niñ ko mane léegi, bu njëkk toog nañ diir bu yàgg tajwid daanaka yoonu murit ñu néew a néew ñoo ko ci daan def wala ñoo ko ci manoon, waaye ci diir bu gàtt da nga naan ñépp a ko man léegi ci yoon wi, rawatina ci daara yi. loolu mooy yoon wi lépp loo xam ne défi la, yitte la, soxla la, diir bu gàtt rek mën nañ ci àgg foo xam ne ba weesu ci fu kawe jot ba raw ci ñépp. kon amul dara lu ñu të lu dul rek fépp foo xam ne daal jéem nañ fa def ci yitte la ñu bëgg mën nañ ko cee am ci diir bu gaaw. mbirum tajwid misaal la ci. waaye ci wàllu ndam yooyu may lim itam di ndami Touba ak i succès am nañu fàttaliku ne 1996 ci sommet international Istanbul muy Habitat 2 ñu ko doon defee Turquie, Nations Unies dañoo jëloon Touba def ko ville modèle, ndax gis nañ dëkk bi dëgg la ci Sénégal lañ nekk, réew mu ñàkk, réew mu néew doole, dëkk bi am na lu fi manqué, waaye nag nos nañ ko, organiser nañ ko noo xam ne boroom taxawale na ko noo xam ne modèle la war a doon. centralité bi fi nekk nga xam ne lépp dafa war jumaa ji, yoon yi gën a mag jëm si ci jumaa ji mag ji, loolu nekk lu central ci dëkk bi. waaye mu amaat lu décentralisé loolu muy yeneen pénc yi ami jumaa ami lu ko wër, nga xam ne day mel ne cercle concentrique. loolu du lu yéeme ci wàllu dëkkiin, ci wàllu urbanisation. loolu taxoon nañu tànn Touba ngir def ko ville modèle 1996 te fan yi bi fi Cheikh Moustapha Salihu jógee ñu ngi koy gën a ñaanal njéggal ak yërmaani sunu borom ak ngërëmul sunu borom ak ngërëmul Serigne Touba. moo jiite woon délégation bi fi Cheikh Salihu yabaloon. vidéo yi ñu doon tegaat fan yi
defoon na fierté bu rëy rëy def na fierté bu rëy rëy ci taalibe yépp ndax dayoo ba fa Touba am gëdd ga fa Touba am ak taxawaay ba mu fa am moom Cheikh sëñ Moustapha Saliou ba taxawal fa yoon wi ak Touba ci anam gu rafet loolu tax na taalibe yu bare bari gën a amaat fierté ci liggéey bu rëy boobu mu defoon. aleykum salaam barke alhamdulilah ñu ngi sant yàlla. kon sëñ Moustapha Saliou yàlla na ko yàlla fayal ci noonu mu teewale woon Touba ak yoon wi ci sommet mondial boobu Habitat 2 ca Istanbul 1996. waaye bokk na ci ndami Touba itam ak li ci gën a ràññeeku màggal gi amul menn ndajeem diine mu ko gën a rëy ci àdduna bi daanaka. kon loolu dëkk bu am loolu mën nga ne am nga lu kenn amul. waaye Touba précurseur la ci itam ci wàllu li nga xam ne mooy li ñu naan ville sans tabac sans alcool. xam ngeen ne tubaab yi sax li ñuy weddi yàlla li ñuy ñàkk gëm ci ñu bari ci ñoom dem nañ ba xamal seen bopp seeni étude wan leen ko ne wàllu cigarette wàllu sàngara lu bon ci wérgu yaram la. seen système de santé yi seen réew yi lii gën a sonal seeni budget ak seen système de santé mooy tabagisme ak wàllu alcool ba ñoom ñu ciy defi pexe ngir lu ko wàññi. te ci 1980 le Cheikh Abdoul Ahad defoon këyitam mu am solo woowu signéloo ko rakkam yi muy tere yi ñuy tere Touba di ko fi tere ba léegi. tere yooyu toog nañ fukki at France soog a def décret 1991 la loi Evin soog a def décret ngir ne léegi nangootuñ ko tux ci en public ci restaurant yi ak ci avion yi yu demee noonu. kon Sëñ Abdou Lahad jiitew na leen daanaka fukki at ak benn moom bi muy def tereem yooyu. kon loolu ndamul Touba la loo xam ne dëkki Touba bi dem nañ ba xam ne sax ñoom dañoo war a fekk si ci lii ñu nekk. kon loolu itam ndam la lu rëy rëy ci dëkk bi waaye bokk na